Omar Diagne dangaa réew Cheikh Omar Diagne dangaa xamadi Cheikh Omar Diagne dangaa yabaate Cheikh Omar Diagne ku réew ndayam nga yabaate nga def sëñ Touba du sa morom Alaaji Malick du sa morom jumaay Touba jee murid yi dajale seen xaalis eggale jumaa ji defaral ko seen bopp ay asan yi ngay tudd sax defuñu ci tuunu ndayam jumaa jee ne murid yi dajaloo ya xanaa xama murid yi bu sëñ Muntaxa ne woon dafa soxla 1 milliard 3 personnes ñoo koy joxe 1 milliard yi mat murid yi laa wax de sëñ Muntaxa bu ne woon damaa soxla 1 milliard ñetti personnes ñoo koy joxe murid jumaay Tuubaa ji nga naan ay sëñu franc-maçon ci nekk da ngay duul waxoo dëgg fi Seexul Xadim tëdd mais kii amul yar bu ma gisee am ñu naan ay waaw Cheikh Omar Diagne li mu wax kat leen seen data nday ubbi leen seen lëfal nday yéen ñëpp Serigne Touba mooy ñëw Alaaji Malick Sonko doog a ñëw ak Jomay parce que li tax ñu naan Sonko ak Jomay sëñ Touba ko liggéey li tax ñu naan Sonko ak Jomay Alaaji Malick ko liggéey heure bii nii waroon na fekk Sénégal nekk doom heure bii nii waroon naa fekk Sénégal lii xew Guinée di xaw Mali ay coup d'état ay rey ay nit di cicatrice pays bi yàq lépp ñu defaraat seen dëkk heure bi waroon naa xew Sénégal mais bu xewul bu loolu amul grâce à Serigne Touba bu loolu amul grâce à Seydi Hadji Malick mag ñooñu ñoo sopp Sénégal moo tax tey jii la leen Macky doon sonal yëpp li ngeen doon bañ Macky yëpp Macky fexe na ba Sénégal tàkkul loolu liggéeyu Serigne Touba la ak Alaaji Malick Sénégal nii waroon na fekk ñu ne coup d'état Sénégal a ngi tàkk ña ngay xeex militaire yaa ngi jàkkaarloog jeunesse bi jeunesse yaa ngi reyanteeg Sénégalais yi mais Serigne Touba moo liggéey loolu tey la neex rek ku nekk di xanaa xamoo képp kuy lekk da nga war a wax barke Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba boo santee yàlla ba pare nag parce que yàlla moo jiitu Serigne Touba ak yonent bi Serigne Touba doog a ñëw mais nag ñu bëri dañoo war a sant Serigne Touba ak Alaaji Malick ñoo liggéey Sénégal ba mu toll fii léegi ab doomu xaram bu mel ne maanaam kii nu mu tudd Cheikh Omar Diagne dina war a génn di classe suñu xalif généraux yi di tudd jumaay Touba ba fa Cheikhul Khadim tëdd naan ay si ñu farama soo fa nekk di tudd Tiwaawan gàmmu di tudd màggal naan sëriñ yi xalif général yi dañuy def ay blanchir d'argent maanaam bu gàmmu jotee ak màggal ku mel ne Adamo day jox xaalis bu bëri sëriñ bi mu def blanchissement d'argent léegi nag mu sëriñ bi mën ci am ay pourcentage ngeen naan Cheikh Omar Diagne li mu wax dara néewu ci yéen a toj seen lëfal ndey ubbi seen data ndey képp kuy défendre Cheikh Omar Diagne sa digg lëfal ndey képp ku pare pour défendre Cheikh Omar Diagne ŋaayil sa bunu ndey ba mu yaatu nga jël Cheikh Omar Diagne dugal ko fa mu def fa conférence de presse Serigne Touba ku ko laal ma ubbi sa lëfal ndey Alaaji Malick ku ko attaqué man naan sa doxatu ndey ratt sa dayu ndey sur le place sa tuunu ndey sëñ Touba du morom Adama nag ku xamadi la Adama ku mën a tooñ la Adama nit ku bon la sax mën ngeen ko wax mais yàlla kenn du ko laal yonent bi kenn du ko laal Serigne Touba kenn du ko laal Alaaji Malick kenn du ko laal amul benn kilifa diine bu ni laal Sénégal Adama taxaw amul man fu laalee kilifa diine génn naa toj seen cott ndey yàlla ak yonent bi ku ko tudd génn naa dëgg sa ndey man ñooñu du ma leen fowe Serigne Touba du morom sëñ Muntaxa du morom sëñ Hadji Malick du morom kilifa xalifa généraux yi li nu liggéey Sénégal su ngeen leen delloowul njikkal kenn warut a toog di leen ŋàññi mais man mënumaa comprendre fi Seexul Xadim tëdd jumaay Touba ju mag gii fa lan suur Serigne Touba fa lan ko denc noo mën a taxawee ci télé naan foofu ay signe faramason ñoo fa nekk mais dafa tooñ li mu war a def Cheikh Omar Diagne mooy te mu yëfu jullit génn jéggalu murid yi jéggalu tiijaan yi parce que pas-pasu jàmmoor kenn du ko laal pas-pasu jàmmoor kenn du ko laal te murid yi dañoo xër ci Serigne Touba murid yi dañoo bëgg Serigne Touba tiijaan yi dañoo bëgg Alaaji Malick
Tijaan yi dañoo xër ci Mam Maodo Malick Serigne Touba ak Alaaji Malick moom danoo am doole biir Sénégal. Chi è? Sì, dopo, arrivo dopo. Ok, io sono in live. Amore. Come? Deve andare via, ha detto. Amore, dammi. Yéen a ngi may dégg. Sembra malato yi lui. Mbaa yéen a ngi dégg li ma leen wax. Dama ne Serigne Touba fi mu tëdd ñu denc ko fa nan la Cheikh Omar Diagne war a génnee ne Serigne Touba fi mu tëdd ay formation ñoo fa nekk ay signe formation dafa tooñ waa kër Serigne Touba te bu benn murit bàyyi ku leen ñaan bañ leen bu ma gisee benn murit bu toog sax naan ay moom murit laa waaw Cheikh Omar Diagne li mu wax damay bëgg sax ubbi sa la fal nday benn mbéj yow doo murit naa fekk nga bépp murit bu taxaw d'accord ci li nga xam ne Cheikh Omar Diagne njëkkati na ko ku toj sa cott nday nga doo murit kooku sëñ Touba sax soxla wala ci tarixa bi murit dëgg kenn du laal fas-fasam murit dëgg sëñ Touba fi mu tëdd kenn du ne ay signe formation moo fa nekk nga koy seetaan murit dëgg gëm Serigne Touba doo nangu kaddu yu ñu yëkkat di ko teg Serigne Touba wala jumaay Touba ju mag jee yéen muritu lan ngeen ubbi leen seen lëfal nday c'est la même chose ci Tidiane yi Tidiane dëgg du nangu ñu ne gàmmu Serigne bi day blanchir d'argent Tidiane dëgg du nangu ñu tudd gàmmu di tudd Alaaji Malick di teg lu ñaaw kon kooku gëmatoo seen Seydi Hadji Malick gëmatoo Serigne Babacar Sy seen lëfal nday ci ay politique data ndayu politique dama ne la sëñ Touba moo jiitu Alaaji Malick Sonko doog a ñëw ak juma yi ku mu neexul ubbil sa lëfal nday lii du affaire politique affaire tariixa la ak pas-pasu jàmmoor kenn du ko laal sëñ Touba mooy ñëw Alaaji Malick ñëw Sonko doog a ñëw ak juma yi data ndayu politique bi ñoo nekk ci kaw bu ma déggee nit di waay yow ay Cheikh kat leen seen data nday yéen ak Cheikh Omar Diagne respect sax laa ko jox nii de Cheikh Omar ndax ba tey saagooguma ko sax mënoon naa nekk fii rek di daggal ndeyam di daggal papam mais saagaaguma ko yedd ma koy jox cër nii tuuti sax saagaaguma ko noo tax ma koy yedd nii rek dama ne la Cheikh Omar Diagne na génn jéggalu murid yi Cheikh Omar Diagne na génn jéggalu Tijaan yi parce que dafa tooñ non dafa tooñ li mu def tooñ la fii sëñ Touba tëdd nga ne ay signe formation fa nekk nan waxante dëgg rafetul gàmm bo jotee ak màggal xalifa généraux yi dañuy def blanchiment d'argent dañuy jël xaalis bu di ko rawale pour ji ci am ay pourcentage ci sëriñ Cheikh Omar Diagne képp li mu wax képp ku ci ànd ak moom naa féq nga Cheikh Omar Diagne li mu wax ku ci ànd ak moom naa féq nga man maa ko wax Serigne Touba ak Alaaji Malick du nu morom bu du woon ak Serigne Touba tey jomay du toog ci télé bi ndax sëñ Touba moo doon génn ak Alaaji Malick di xeex ak tubaab yi ne lii dafay am yéen ñàkkoon ngeen Sénégal bu njëkk dañ leen daan yeew yaa ngi dégg tubaab yi dañ daan jël di lonk sa maam yow Cheikh Omar Diagne tubaab yi dañ daan jël sa maam yi di leen takkal ay seen di leen jaabantiloo diggante gore def leen ay jaam di leen katt ci bun di leen dóor ay yat sëñ Touba fi jële loolu moo jàmbarloog tubaab yi ba loolu dañ sëñ Touba xeex ak tubaab yi ba ngeen am seen indépendance tey ak Alaaji Malick ñoo jàmbarloog tubaab yi ba tey Sénégal doon Sénégal ju may mën a toog doon président ak Ousmane Sonko tey ngeen mën a toog di yeb Serigne Touba wala di dugg ci fas-fasu murid yi ak Tijaan yi déedéet Alaaji Malick ak Serigne Touba duñu morom tey bu jumay nekkee président na ko santee Serigne Touba ndax moo xeex ak tubaab yi Sénégal existé wul woon déedéet Sénégal gi yëpp dañ leen a naroon def ay jaam buub leen Paris la waroon a doon Sénégal ñu jënd leen Sénégal sax du am sëñ Touba dindi loolu moom kese kenn ni dong jàmbaarloog tubaab yi xeex ak ñoom tey ngeen taxaw di yem Serigne Touba